asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu leen jaajëfal ci ànd bi ànd seen chaîne bi Tacko High Tech ñu ngi jégalu bu baax ci gëj a def vidéo gi fan yii ñoo jàppoon rek bu ko defee tey dañoo bëgg a ñëw ñu wan leen maanaam sa facture bi boo ko defee numéro bii di ci génn nii xam nga ñun boo xoolee comme tey moo bëggoon a def benn benn facture exemple nii boo xoolee soo xoolee fii numéro pièce bi nii bon ak bii nii xam nga bokkuñu boo xoolee nii bokkuñu léegi nag loolu nag liñ leen a bëgg a wan naka nga koy defaree nga xamante ni si boo defaree ab facture wala nga defar bon de commande wala nga defar defee yooyu noonu numéro facture bi dafay ñëw loolu moo war a nekk suñ leçon tay bi ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di am vidéo yi te di ko partager bu ko defee léegi dina ñëw daal di defar comme ni ñu defaree facture soo xoolee numéro pièce bi comme mi ngi nii waaw dafa def ay numéro ñëw tamit nii sax mais boo xoolee soo ko paramètre dama ko paramètre moo tax mel ni soo xoolee indi rek lay def ay numéro 2 wala nangam loolu lay def mais ñun dañoo bëgg comme ça ñu paramètre ko nga xamante ni si maanaam comme lii la ñu am nii numéro facture bi ñu lay mel pour def loolu nag dañuy dem fichier ñu dem ci paramètre de société su ko defee bu ñu demee foofu noonu ñu daal dem document ñu cliqué document ñu ñëw ci fii ñu def numérotation léegi ñu cliqué ko soo ko cliqué boo xoolee fii ci suuf nii danga gis fii document des ventes document des achats document des stocks léegi ñu njëkk ci document des ventes yi léegi ñu cliqué numéro pièce soo xoolee numéro pièce bi soo xoolee fii man maa ko doon defaraat devis bi ak facture bi yooyu noonu léegi dañuy njëkkee devis damay deux clics laay clic rek ma cliqué ci case bi 2 clics après mu daal di ñëw comprend mu daal di ñëw léegi fii nii damay def lan devis damay def pour abréger ko man damaa def DE man dama ko abréger noonu ma daal di def 5-0 léegi yow yaa xool nag ba xam ndax sa chiffre yi da nga ko bëgg a def 1000 c'est-à-dire que bu fekkente ni si def nga 1000 devis su ko matee su boobaa dootoo mën a defati devis il faut nga ñëw fii nii nga changé waat ko maanaam nga yokkaat ko ba mu nekk ay 10 000 ay kii moo tax fii nii yow yaa xool sa activité bu fekkente ni si ci année bi wala soit que li ngay def ay devis daa bëri wuute yooyu noonu xam nga ne du àgg 1000 nga xool daal chiffre bu la neex comme li ñu jàngale ni ma koy waxee damay def rek 1000 bu àggee 1000 après daal di comme ni ma def nga 1000 devis ma neexee tamit def ko 50 000 bon ça dépend rek ma daal di ñëw fii ci boro commande ma clic ma daal def 2 clics boro commande man na maa def BC ma daal di def 1 2 3 4 ma daal def 1 tu vois préparation de bonne livraison bu ma ko soxlaa man dama ko def bu ma ko soxla tamit bon ma bàyyi noonu fii benn bu ci nekk yow yaay xool boo soxla ma ñëw ci facture facture man damaa def FC wala ma def FAC ma daay def ma FC rek ma def FC facture ma daay def 1 2 3
4 5 chiffres yii nag yëpp duñu tolloo yii nii yëpp ñu tolloo moo gën boo defee fii 5 defal fii 5 def fii 5 def fii 5 léegi foofu noppi na ma daal di lan ma ok su ma ok tamit même tamit document d'achat su ma fi cliquer tamit su ma dee jënd ak yooyu noonu tamit su ma ñëwee fii document d'achat ma ñëwee ci numéro pièce bi ma def 2 clics boo xoolee préparation boo de commande yéen doon def boo xoolee numéro 3 lañ nekk nii comme soo ko permettre wut soo xoolee nii lay mel ay day def 1 2 3 4 5 mais du def comme nii du ko def su boobaa kii bi lay indi fii rek kii bi lay indi fii léegi comme ça ñu xool mais fii comme FK lañ defee nii fii boo def facture bi mën nañoo def FA rek am nañu def FC tamit facture FA léegi ma daal di cliquer même document de stock tamit comme boo ñëwee tamit yi nga soxla yëpp comme mi ngi fi comme mouvement d'entrée mouvement de sortie yëpp yi tamit yow yaay xool nga defar sa numéro de pièce léegi ñu daal di génn ñu daal di demaat defiwaat sunu facture man ñoo ñëw saisir un document ñu neexee ñëw fii suñu neexee tamit ñu ñëw traitement ñu ñëw fii document de vente comme benn rek ñu cliquer fii nii facture lañu bëgg a defar mi ngi nii facture ñu cliquer ko soo xoolee nga gis nga comme liñ doon paramètre comme mi ngi nii buñ defaroon léegi nii benn facture comme ñu defar benn facture léegi xool ñu defar comme benn facture ñu valider ñu def contrôler F4 la ñu bës léegi ñu jaay benn marchandise rek jaay benn comme benn batterie Samsung ñu def comme benn facture nii daal di jaay ñaari ma def nombre bi 5 enregistré ma imprimer ma ñëw fii ma imprimer facture fii nag booy imprimer bu la neexee nga def aperçu avant l'impression bi dalay paramètre comme ça nga mën a gis li ngay imprimer avant muy gën di imprimer ma ok gis nga comme facture bi ñu defar léegi nii comme mi ngi nii comme batterie Samsung bi ñu jaay 5 la ci commandé muy 2000 francs bon comme mi ngi nii di ngeen ko gisee mi ngi nii numéro facture baa ngi nii numéro client baa ngi nii mais après format de facture bi tamit xam naa dinañ ci ñëw bis moom it defar couleur yi nañ koy defaree ak kaas yi yëpp yi nii moom it comme ni ma leen ko waxee woon comme jot li moo ko may wul may ma dinañ ci ñëw nànk benn léegi ñu tëj fii nii daal di defar ñu xool defi bi ba xam ñëwaat fii ceci un document comme ñu dem defi boo xoolee defi tamit boo gisee boo xoolee defi gis nga fii tamit defi tamit mën nañoo def sax DEV mën nañ koo def mais fii moom ça dépend ci yow rek ma yow yaa xool sa abréciation bi nooy abrégé ndax ñi ñëpp bokkuñu tamit ni ñu koy di abrégé la neexoon fii nii comme paramètre ba fële rek nga daal def lan DEV muy defi boo xoolee numéro pièce bi comme mi ngi nii comme wuute naa bu njëkk ba ñu demaat tamit ñu dem ceci document ñu xool ba lañ defaroon boo de commande on cliquer boo de commande gis nga dafay nekk BC soo defoon benn kii tamit imprimer ko comme ñii lay mel comme numéro facture bi yow yaa xool tamit wax naa fii tamit yaa xool nombre kii yi nga bëgg nombre de chiffres yi nga bëgg mu nekk fi
nga def fii lu la neex ba neex nga def fii 1000 maanaam 40 50 60 70 80 90 yaa xam loolu waaye su demee ba atteindre maanaam nombre de chiffres yi nii par exemple soo xoolee lii mi ngi nekk lan 1 2 3 4 5 6 lii mi ngi nekk 100 000 boo demoon ba tiré 100 000 facture su boobaa day taxaw dootul mënaatee jàllale il faut que nga demaat fële ne nga yokkaat ko wala soit nga modifié waat ko nga commencé waat kii moo tax may la yow ci année bi yaay xool sa nombre de facture wala soit que ci mois bi sa nombre de facture yi lan la nga yemale foofu noonu su la neexee tamit nga def lu la soob loolu moo ci kii daal moom moo ci am solo yaay xool yow noo ko bëggee kon lii moo doon suñu leçon tay bi ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di am vidéo yi te di ko partager jaa ngeen jëf